ministre de l'intérieur ba woon 94 Walf Sénégal dellu si di leen char di char mboolem ku toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam te lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen char wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal ministre de l'intérieur ba woon Antoine Diome de xam ngeen ko bu baax a baax Antoine Diome mi nga xam ne nii voilà moo daan joxe ay ordre maanaam ordre yi mu daan joxe nit ñi dañ ci daal di taxaw waaye Antoine Diome moomee nag tey jii moo nekk citoyen ordinaire maanaam surtout citoyen la boo xam ne nii mënut a jox kenn ordre wala àddunaa ngi nii lii yëpp nag daan leen ko waxoon nañ leen ni leen maanaam bu ngeen yoree nguuru 10 ans wala 20 ans heure bu ngeen wàccee day mel ni mosu leen a nekk ci nguur gi maanaam boo doon nguuru 20 ans boo xasee ni cëpp wadd maanaam day mel ni yow mosoo nguuru voilà moo tax buñ la dénkee ay poste bul jàpp ni yow sa jëmm ji sa njàmbaarte la wala sa gën a muus la wala sa gën a yeewu la wala sa dàq jàng la yàlla moo la ko def da ngay sóoraale ni kon chaque jour li tax ma doon ko ginnaaw ba ma ko yàlla defee jaarale ko ci nit ñi kan damaa war a dox ci seeni waaw bañ a def loo xam dañ may xeeb ëllëg bañ a def loo xam bu ëllëgee fu ma jaar ñu ne accam bañ a def loo xam ne maanaam dafay raaf saf image fi mu toll ni yéen daanaka mën naa ne fi mu toll ni nit ñi jàpp nañ ni fi mu toll ni mosu leen a toog ci nguur ndax lan liggéeyalu leen dara Sénégal lu daan jàpp di tëj gardaaw yi wala mandat dépôt maanaam da ngeen fee nekkoon daal di fitnaal jaami yàlla yi te suñ borom mi nga xam ne moo ñu bind fitnaaloon de waaye yéen nit njaay comme ñun yéen ñii fitnaal moo tax loo ci gis suñ borom fitnaal la leen fitnaal bi mooy lan mooy wàccee na leen voilà wàccee na leen ba ngeen xam ne doonatu leen dara yéen ak ñun fi mu toll ñoo yem voilà moo tax ordre bu yàlla daanaka mën naa ne voilà fenn la dul mujj voilà nguur suñ borom daal moo dul jeex voilà yaa ngi nii fu ne nga xiin jëm fa fu ne yaa ngi fay jaar voilà foo romb nit ñi voilà ministre de l'intérieur ba woon a nga ne voilà ka daan joxe dogal yaa nga ne loolu di nekk loo xam ne wax dëgg yàlla way la woo xam ne du raaf waaye nag nekkatu leen dara ci réew mi léegi nag ginnaaw ba ngeen wàccee moo tax liggéeyal saw askan voilà di tarbiyu caw askan moom rek moo wóor jox leen ay poste taxul ngeen moom nit ñi jox leen ay poste jox leen ay doole ay ndombay tànk ñun ñoo leen ko joxoon n'est-ce pas xam nga ñoo leen faloon ñoo leen joxoon doole ci ana doole jooju léegi yoratu leen ko fi mu toll nii moom wax di yàlla citoyen ordinaire ngeen ñu ne yéen rek a yem voilà kon yaakaar naa nañ ci bàyyi xel bu baax a baax